Ciao a tutti, eccomi qua di nuovo. Ciao belli brutti. Scherzo ovviamente, siete tutti belli, anzi bellissimo. Alors leçon tay bi nag day dellu ci ay questions yoo xam ne dañ ma ko posé ci commentaire yi lañ ko bind am ñoo xam ne peut-être WhatsApp la su ma juumul WhatsApp lañ ma bind ñi Messenger bariwul nag parce que temps amul aussi ñu def bu gàtt rek tontu ko. Donc bi ci njëkk mooy favoloso. Favoloso day jox gëdd day jox valeur aussi li ngay wax ci rafetaay wala ci neexaay wala lu mu mën a doon, c'est-à-dire rafet na lool lu neex lool qualcosa è favoloso dafa rafet ba ci lu rëy dafa rëy ba yéeme loo xam ni c'est incroyable loo xam ni incredibile ñooy dafa favoloso. Loolu mooy favoloso, tipo un ristorante favoloso, un spettacolo favoloso. Comme par exemple nga am sa benn copain ngeen doon préparer benn concert à la fin de nga ñëw nga gis ko lendemain bi ni ko come mai non sei venuto al concerto, era davvero uno spettacolo favoloso. Sa waay yow tardé nga de mais démb lan moo tax ñëwoo ci concert bi. Non mais booy foo ko takk weesu na ko, mais amul nu mu neexewul, amul nu mu naayiswul, amul nu mu bëreewul nit, c'est-à-dire day naayisal li ngay wax noonu da koy rëyal. Moo xam dafa bëri nit moo xam concert ba dafa neex ba ëpp ba romb neex et cetera yooyu yëpp day war ne moom la ñuy wax lu favoloso è una cosa favolosa. Allora uno spettacolo favoloso, un ristorante favoloso. Ieri sono andato a un ristorante favoloso, ristorante boo xam ni yéeme na ni mu rafete li ñuy togg ni mu neexe, ristorante favoloso. Allora bi ci topp mooy meravigliosa o meraviglioso eccetera uguale. Lu amul benn défaut mooy loo xam ni dafa meraviglioso, moo xam moom tam ci rafetaay la wala ci neexaay, parce que favoloso ak meraviglioso ay synonyme lañ, c'est-à-dire bokkuñ leen di bindee mais ñoo bokk lu ñuy tekki. fi nga koy wax fi nga koy utiliser fii mën nga ko utiliser fële. Lu bellissimo loo xam ne dafa rafet lool, magnifico, splendido, yooyu yëpp ay synonyme la ñoo bokk lu ñuy tekki, day wax taaru li ngay wax. mais ba tey ci biir nit ki day am meraviglioso lu mën nga ni una persona meravigliosa mooy nit boo xam ne dafa baax ba xamaloo ko benn défaut, nit bu amul benn défaut, nit bu yaatu, nit bu mën a kaf, nit bu ree, nit bu amul benn problème, nit bu yéene ñëpp jàmm, nit bu dul mer nga ni è una persona meravigliosa, un ragazzo meraviglioso, una ragazza meravigliosa eccetera. Donc moom tam mooy ànd ak bële ñoo bokk presque lu ñuy tekki, day jox taar ak loo xam ni amul défaut ak loo xam ni neexaay ba yéeme na, lu incroyable ñu ni dafa meraviglioso. mi ci topp mooy di qui yaakaar naa la ma gaan bi laajoon, maa ngi koy nuyu xamatuma sax nutu Mor Jaara. Di qui d'abord parole qui bi ci nekk di tekki fii, mën nañu adverbe de lieu la ci yenn sens yi bu nekkee ci ba yenn phrase yi, mais day changer selon li ko jiitu, parce que di bi ak in bi ak per bi buñ ko jiitoo rek dañuy changer sens bi. parce que di qui bu fekkee di qui la day mel ni dangay naan ci olof ci li nga xam ni wala ci ki nga xam ni, comme la ragazza di cui ti ho parlato, mooy xale bu jigéen bi ma la doon wax. c'est-à-dire qui foofu di qui day remplacer xale bu jigéen au lieu nga tudd tur bi nga def fa di qui mooy tekki baatu xale, mooy tekki ragazza bi moo remplacer ragazza bi. mooy xale bu jigéen bi ma la doon wax bi nga xam ni moom laa la doon wax. su dee invece nag in qui place la, bu ci in nekkee rek dafa nekk place, comme adverbe de lieu bi ma la doon wax. La città in cui sono cresciuto, la città in cui sono nato, mooy dëkk bi nga xam ni ci laa juddoo. kon da nga maam in cui di qui da ngay tekki ci li nga xam ni, di qui in cui ci fi nga xam ni. bii place la bii mbir la, moo xam nit la moo xam chose la loo xam ni lu nekk la waaye du luy dund et cetera, wala animale la mooy loo xam ni chose la. di qui ci li nga xam ni, in cui ci fi nga xam ni. am na tam aussi per cui, bari na yi ko mën a jiitu. per cui pour li nga xam ni wala ngir li nga xam ni wala li waral, per cui li waral
il motivo per cui sono qua, motif bi waral ma nekk fii, et cetera. Per cui, di cui, su cui yooyu yëpp da nga koy jàpp ni kon mooy ay il quale, la quale, i quali, et cetera. Al quale, del quale, alla quale, ci yi nga xam ni, ci li nga xam ni, ci fi nga xam ni, et cetera et cetera. C'est-à-dire dafa am looy wax te tuddoo loola nag moom lay remplacer comme la ragazza di qui, ragazza bi nga xam ni moom laa la doon wax laa ci. Donc mu ngi noonu mbokk yi, leçon baa ngi noonu, dafa xaw a guddi, gis ngeen heure bi ma ko def nii ndax ñàkk temps, kon maa ngi jéggul lu ci leeru rek ngeen bind ci commentaire naa leen ko leeral. Wasalaam.